أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab bu la neexee nga ne grammaire arabe. ala kulli haal loolu boo ko déggee di nga xam ne canal bi lañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahu surtout i'rab. kon bu fekkente ne yaa ngi doog a ñëw di tombeek suñu vidéo xamal ne loolu moo tax a jóg canal bi partager fii lu jëm si wàllu i'rab ba ngeen ko mën a maîtriser bu baax a baax. kon bu fekkente ne canal bi lu muy doxal neex na la di i'rab na nga abonné bu baax a baax nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo yi bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si li nga partager xam-xam bi ala kulli haal. te ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi tamit dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. loolu mooy tax chaîne bi continuer di fonctionner. foog ngeen aimé ko di partager. ñu fas yéene ñëw nag si suñu ñaareelu leçon si buntu bi at tawkiid mooy baabu tawkiid. ñu fas yéene ñëw si suñu ñaareelu leçon si buntu bi. ba léegi nag ma fàttali leen rek yéen ñu ngi woon si suñu ak tawkiidun maanawi. bu ngeen xoolee si ginnaaw nee nañ leen tawkiid ñaari xaaj la am na tawkiidul maanawi am na tawkiidul lafzi. kon ñu ngi si tawkiidul maanawi ba léegi buñ si paree incha allah rabbi ñu ñëw si tawkiidul lafzi. waaye comme nuñ ko waxee si ginnaaw rek tawkiidul maanawi mooy nafsu wala kullu wala kilaa wala aynu wala ajmaaw. yooyu yëpp incha allah rabbi si tawkiidul maanawi la bokk comme ni ko kitaabul ajurumi di waxee. tey nag ñu fas yéene ñëw si suñu ñaareelu leçon si bunt bi mooy kullu. moo ngeen xoolee suñu leçon bu njëkk bi ñu ngi woon si nafsu lu mel ni haddasani l waziru nafsuhu qaabaltu l wazira nafsahu katabtu ila l waziri nafsihi. ba ngeen xoolee yi yëpp tawkiid maanawi la parce que nafsu la. tey nag ñu fas yéene ñëw si kullu. waaw ihtaraqati daaru kulluha qara'tu alkitaaba kullahu wa faraqtu min al a'maali kulliha. tey ñu fas yéene ñëw si kullu tamit si tawkiidul maanawi la bokk. waaw ñëw wuñ si tawkiidul lafzi moom la ñuy mujjee incha allah rabbi si bunt bi. kon ñu fas yéene ñëw si tawkiidul maanawi bii di kullu. léegi ñu ñëw si misaal yi. mu ne la fii ihtaraqati daaru kulluha. ihtaraqati daaru kulluha. ihtaraqati daaru kulluha. boo ñëwee si côté firi bi boo koy firi da nga naan ihtaraqati mooy tàq na addaaru kër gi kulluha moom yëpp kër gi yëpp tàq na. kër gi yëpp moo tàq mooy ihtaraqati daaru kulluha kër gi yëpp tàq na. boo xoolee fii tamit boo ne woon ihtaraqati daaru kese nga yem foofu su ma la waxee ihtaraqati daaru mooy kër gi tàq na doo comprendre, sa xel day jax-jax yi xamoo ndax kër gi yëpp moo tàq xamoo ndax lenn si kër gi moo tàq doo mën a comprendre. mais nag bu ma indee tawkiid ma ne la kulluha déedéet kër gi yëpp moo tàq kon di nga comprendre bu baax a baax. kon lii la tawkiid di njëriñ. su ma la waxee ihtaraqati daaru kulluha kon yow mi may waxal di nga xam ne kër gi yëpp moo tàq. mais su ma neewoon rek ihtaraqati daaru ma daal di yem foofu doo comprendre lan moo tàq si kër gi ndax kër gi yëpp moo tàq wala lenn si kër gi moo tàq wala benn néeg moo tàq si kër gi doo ko mën a comprendre. mais nag bu ma la indilee tawkiid bi ma ne la kulluha kër gi yëpp moo tàq voilà boobu nag sa yow di nga xam ne yow kër gi yëpp moo tàq loolu la ñuy wax tawkiid. kon ihtaraqati daaru kulluha mooy kër gi yëpp tàq na. léegi suñu ñëwee si côté i'rab bi tamit ba léegi i'rab bi benn la. ihtaraqa fi'lul maadi mabni ala al fathi da ngeen koy bind da ngeen xool seen kaye ngeen koy bind i'rab dañ koy bind bu ngeen ko bëggee mokkal da ngeen koy bind. voilà
léegi da ngay bind ihtaraqa fi'lul maadi mabni ala al-fathi ihtaraqa fi'lul maadi mabni ala al-fathi ihtaraqati taa bi taawu taanis lañ koy wax taa wa taa taawu taanis taawu jigéen la wa taa taawu taanis la léegi nag da nga naan wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayn taa taawu taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayn xam nga daa waroon wax ihtaraqat mu sukun daa waroon sukun taa bi mu ne ihtaraqat mais nag munoo wax ihtaraqat ba pare ne addaaru ñaari sukun dañuy tase foofu te ñaari sukun bu ñu tasee foofu sukun bu nekkoon si taa bi moo ihtaraqa bi moom lañuy daal di def kasra nga daal di kasra taa bi nga ne ihtaraqati addaaru nga ne ihtaraqati addaaru kulluha parce que boo ne ihtaraqati addaaru kulluha si boobaa nga koy mun a wax mais boo ne ihtaraqat addaaru loolu lay diis si gémmiñ day diis doo ko mun a wax kon sukun bu nekkoon si taa bi si fi'lu bi mooy ihtaraqat sukun boobu la ñuy jël ñu daal di koy def kasra mu nekk ihtaraqati kon taa bi taawu taanis la wa hurrikat bil kasra dañ kaa def kasra lan moo tax liltiqaa'i saakinayni parce que ñaari sukun ñoo fi tase mooy sukun bu nekk si al daaru bi ak mu taa bi kon ñaari sukun bu ñu tasee foofu dañ jël sukun bu nekkoon si taa bi ñu def ko kasra mooy kon mu nekk ihtaraqati daaru ihtaraqa fi'lul maadi mabni ala al-fathi wa taa taawu taanis ngay wax wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni léegi addaaru moom mooy nekk faa'il marfu'un addaaru faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi damm bi dafa feeñ mu ngi si araab yi gis nga addaaru loolu la ñuy wax damm addaaru kon damm bi dafa feeñ kon da nga naan wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi damm bi feeñ na mu ngi foofu di la xulli ay bët léegi nag kulluha moom mooy nekk tawkiid liddaar kullu moom mooy nekk tawkiid wa tawkiid marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi tawkiid moom taabi'un lil mu'akkadi fi raf'ihi wa nasbihi wa xafdihi wa ta'riifihi ñeent yi da koy topp tawkiid day topp muakkad mooy addaaru gis nga addaaru bi mooy muakkad kon tawkiid bi bu ñëwee da koy topp bu ne addaaru da nga naan kullu haa gis nga bu waxoon addaara da nga naan kulla haa bu waxoon tamit addaari da nga naan kulli haa kon tawkiid bi day topp muakkad bi bu rafaa mu rafa bu nasba bu jarra mu daal di jarra loolu mooy التوكيد تابع للمؤكد في رفعه ونسبه وخفضه وتعريفه كن كل دغنا توكيد للدار والتوكيد مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره وبرنغني كل مضاف والها مضاف إليه مبامتواتكو احترق فعل الماضي مبني على الفتح والتاء تاء تانيث وحركت بالكسرة لالتقاء الساكنين الدار فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره كل توكيد للدار والتوكيد مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره كل مضاف والها مضاف إليه léegi ñu ñëw ci ñaareelu misaal bi tamit noonu la mu ne la qara'tul kitaaba kullaha qara'tul kitaaba kullaha qara'tu mooy jàng naa al kitaaba téere bi kullaha moom yëpp téere bi yëpp fii tamit su ma la waxoon qara'tul kitaaba rek ma daal di yem foofu ma ne la qara'tul kitaaba mooy jàng naa téere bi ma daal di yem foofu su ma la waxee loolu yow doo comprendre ndax téere bi yëpp laa jàng wala xaaj bi laa jàng wala benn fooy laa jàng doo ko mën a comprendre mais nag bu ma la waxee kullaha déedéet téere bi yëpp kullaha téere bi yëpp laa jàng kon di nga comprendre téere bi yëpp laa jàng loolu la ñuy wax tawkiid kon qara'tu alkitaaba kullaha mooy jàng naa téere bi yëpp léegi nag boo ñëwee tamit si côté i'rab bi qara'tu bu ngeen xoolee moom ak katabtu
qaabaltu ñoom ñëpp ñoo bokk i'raab loolu jàngoon nañ ko wax nañ ko fi du benn du ñaar mais nag ba léegi dañ koy répété rek man dama jël sama temps répété i'raab yëpp même bu ma ko jàngalee woon sama sit ñëwaatee dama siy jaaraat daal di koy joxewaat ba mu baax a baax pour ngeen mun kaa bind bu baax a baax ku ko mënoon mun a kër waat ku ko mënutoon tamit mun kaa bindaat daal di koy jàng ndaxte loolu moo ñu tax a jóg pour ngeen comprendre bu baax a baax loolu suñ comprendre rek na nga ñu rejoindre si suñu groupe WhatsApp bi mu ngi si suufu description lien bi après incha allah rabbi ku fa am question lu muy laaj mun nga ko faa poser ñu daal di lay tontu si ala kulli xaal te foofu tamit dañ fay joxe tamit ay leçons chaque jour nañ fa joxe yenn i'raab yooyu tamit am na solo lool kon na ngeen ñu rejoindre si kanalu WhatsApp bi mu ngi si suufu description canal bi. léegi boo ñëwee si côté i'raab bi qara'tu da nga naan fi'lul maadi da ngeen koy bind qara'tu fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bisukuni 'aridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fima huwa kalimatu wahidatin boo pare nga ne wa taa damirun mooy tuubi taa damirun fa'ilun mabni ala al-dammi fi mahalli rafi mooy qara'tu qara'a mooy fi'lul maadi tuubi moom mooy nekk fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi boo mokkalee ni i'raab bi nag bu la neexee nga ne qara'tu fi lak fa'il la parce que boo yàqamtee da nga naan qara'tu fi lak fa'il la mais nag boo mokkalul i'raab bi nag i'raab bi dëgg xaqiqatu i'raab bi da nga naan qara'a fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi منع من ظهورها استغلال محل بالسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة بوبرنغاني والتاء ضمير فاعل مبني على الدم في محل رفع léegi fi'lu bi ñëw na fa'il bi ñëw na lan moo ci topp maf'ulun kon alkitaaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi akhirihi alkitaaba مفعول به منصوب ممجبين مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره léegi كله léegi كله danga naan kulla moom mooy nekk tawkiid lil kitaab wa tawkiidun mansuubun ngay wax gis nga fii nekkul wa tawkiidun marfuun de parce que kulla nga wax lan moo tax nga ne kulla parce que danga ne alkitaaba kon boo ne alkitaaba danga war a wax kulla ngay wax parce que at-tawkiid taabi'un lil mu'akkadi fi raf'ihi wa nasbihi wa xafdihi wa ta'rifihi kon mu'akkad bi bu nekkee bu waxee alkitaaba kon danga war a wax kon kulla day nekk tawkiid lil kitaab wa tawkiid mansuubun ngay wax wa tawkiidun mansuubun وعلامة نصبه فتحة زاهرة في آخره وبرنغني كل مضاف والها مضاف إليه مبامتواتكو قرأ فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بالسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة وبرنغني والتاء ضمير فاعل مبني على الدم في محل رفع الكتاب مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره كل ممونك التوكيد الكتاب والتوكيد منصوب ممونك توكيد léegi wa kulla moom moo nekk tawkiid waaye nag danga naan tawkiid mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi boo noppee nga ne kulla mudaaf wal haa mudaafun ilayhi ak jéggul da ngeen bàyyi sa xel damaa xaw a soj nag moo tax léegi beneen misaal bi mu ne faragtu min al a'maali kulliha boo ñëwee si côté firi bi tamit mooy faragtu mooy jeexal naa pare naa min al a'maali samay liggéey kulliha moom yëpp liggéey bi yëpp laa jeexal fii tamit bu ma la waxee faragtu min al a'maali mooy pare naa liggéey lu ma doon liggéey pare naa su ma la ko waxee doo comprendre ndax liggéey bi yëpp laa pare wala lenn si liggéey bi laa pare mais bu ma indee tawkiid bi ma ne la kulliha déedéet kulliha liggéey bi yëpp laa jeexal kon di nga comprendre ne man jeexal naa liggéey bi yëpp mooy
faraqtu jeexal naa min al amali si liggéey kulliha liggéey bi yëpp mooy jeexal naa liggéey bi yëpp. i'raab bi tamit benn la faraqtu ak qara'tu katabtu qaabaltu ñoom ñëpp ñoo bokk i'raab. faraga fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali 4 mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waahidatin boo pare nga ne wattaa damirun fa'ilun mabni ala al dammi fi mahalli rafin. na ngeen amee bu baax a baax vidéo yi nag loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi loolu bokk na si liy dooleel chaîne bi kon fekkente ne lii yittal na leen boo yaakaar naa ne tamit yéen di ngeen dox si loo xamante ne luy dooleel chaîne bi la kon na ngeen abonné bu baax ngeen activer cloche notification bi te ngeen partager bu baax a baax vidéo yi te ngeen amee vidéo yi tamit loolu dina dooleel chaîne bi. loolu dinañu yokk tamit ñu gën a indi yeneen durus yoo xamante ne lu am solo la incha allah rabbi. kitaabul ajurumi nañ si ñëw qadru nada alfiyat ibnu malik sududu zahab ak ibnu bun incha allah rabbi yooyu yëpp nañ si ñëw. kon pour yooyu yëpp ñëw nag da ngeen di war a dooleel bu baax a baax chaîne bi ndax chaîne bi seen chaîne la waaw. léegi nag boo si noppee nga ne min xarfu jarrin al amali majrurun bi min wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. léegi kulliha moom mooy nekk tawkiid lil amali wa tawkiidun majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. boo noppee nga ne kulli mudaaf wal haa mudaafun ilayhi. kon lii lañ leen indiloon tey si at tawkiid kullu yi bokk nañ si tawkiid al maanawiyun. incha allah rabbi bu ñëwaatee ba léegi ñu indiwaat suñu ñetteelu leçon bi di at tawkiid al maanawi ba léegi mooy kilaa wala kilayhima wala kilta dinañ si ñëw incha allah rabbi ñoom tamit si tawkiidul maanawi lañ bokk. ñeenteelu leçon bi wala ñeenteelu leçon bi mu war a nekk tawkiidul lafziyun incha allah rabbi yooyu yëpp bu ngeen ñu toppee si canal bi dinañ si ñëw ala kulli xaal. kon na ngeen partager bu baax vidéo te ngeen aimé ko. haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.